toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. asalaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam. police nationale. ma xool sa permis de conduire. ma xool carte grise bi. ma xool sa assurance. jërëjëf sëñ bi. merci. say këyit yëpp mat na. ba ci assurance digitalisée. waaw léegi assurance day nekk ci téléphone. waaw. lu bees. lu association des assureurs du Sénégal muy coppite assurance bi yëpp dinañ jëm tuuti yu nekkoon ci këyit dinañ ko jëlee ci circulation bi indi ay assurance digitalisée. man kay loolu du sama problème xam nga lu ma jaaxal mooy su ma fàtte téléphone sama kër wala ma ñëw mu décharger fay nan lay def. bu mu doon benn jàqare ci yow bépp ndawalu buur bu nekk ci kaw tali bi bëgg saytu sa assurance am na jumtukaay bu ñuy woowee PDA. bu jëlee sa numéro plaque d'immatriculation dugal ko ci biir PDA bi da nga mën a saytu assurance bi ndax baax na wala jeex na. keneen tamit wàllu assurance soxal mën na télécharger application boobu ñuy naan sama assurance bu jaaree ci App Store wala Play Store ba mën a saytu ndax assurance bi baax na wala baax. explication yi moom leer na nañ. ñu ngi lay ñaanal yoonu jàmm. ñu yendoog jàmm. Référence TV, la chaîne de l'innovation.